noonu ba tey ak ki nga xamante ni mooy appliqué nee naa leen ma war a janoo ak ki nga xamante ni mooy ëmb bu Pikine mais dama ko fekk fii ci bërëbu liggéeyukaayam ñu fas yéene wax ak patron Cheikh Koki xool naka la waajee moom tamit combat bi parce que ku yor champion bu doy nii mu jëm le 22 décembre arène nationale ñu bàyyi la rek nga nuyoo am loo ci sànni. salaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu nuyee ñi seetaan di nuyu seen téléspectateurs yëpp di leen wax ñu gën a abonné bu baax a baax ci chaîne bi. waaw suñu mbër mi de lenn moo tax ñu naw ko mooy dafa wuuteeg mbër yu bari mooy liggéeyam yàqalu ko li muy def maanaam am na ci yenn mbër yoo xamante ni tey ji boo leen dékkee micro amuñ beneen métier bu dul làmb te làmb chaque jour mënta ne comme que yàlla dogal na nga doon responsabilité même boo bëggee làmb fexeel nga boole kook leneen loolu nag tax na ñu naw ko jàng na ba am bagam def formation am ñëw fii di liggéey combat bi lu mu rëy ak enjeu bu mu munti am du tax mu yàq dara ci liggéey bi loolu nag day tax ñun dañ koy gën a encourager ci loolu maanaam sa liggéey bu la ko dara yàqal liggéey bi ngay am di ci suturoo di ci tedd di yóbbu say waajur bu la ko dara yàqal ak sportif boo munti def boo ko mënee garder nag mooy li gën te moom yàlla suturaal na ko ci loolu kon dañ koy ñaanal yàlla lépp lu mu sumu yàlla na ko suñu boom defal ko ndam te ay ndam yu sedd guy waaye di xamal nag jàmbaar la ci liggéey bi waaye jàmbaar la ci làmb ji ndax liñ ko jotoo gunge lépp daanaka benn yoon dong la ci indiwul ndam yeneen yëpp indi na ndam kon am nañ yaakaar ne buñ ko gën a jàppale fi ñu seen champion yi dina fa àgg incha allah te loolu lañ koy ñaanal. est-ce que xam nga ki muy dajeel muy Eumeu Junior. waaw man nag du ma suivre làmb man moom laay suivre làmb moom dong laa ci suivre. bu bëriwul xooluma làmb bu bëree laa xool làmb moo tax xaw ma ko muy dajal te jàpp naa ne moom képp ku mu mënti dajal moom moo ko mën waaw. bu am doole xale bu mën a bëree ba pare dëkk Pikine fa mbambu làmb nekk foofu. waaw moom de jàpp naa ne ñun ragaluñ ci ku mu mënti dajal képp ku mu mënti dajal même bu ñu ko tegaloon tey Balla Gaye sax ñun dañ koy buux mu dem ndax mbirum làmb mbirum fit la rek ak jom ndax boo demee ba ne man damay bëre. amatoo koy ragal ak koy tànn ku la sa adversaire booleel rek kooku war ngaa war a mën a bëree ak moom ku la làmb booleel kooku war ngaa war a mën a bëree boo demee na ba taxaw si làmb ne am na kenn ku may ragal tekkal sa ngeem ndax loolu nekkatul làmb comme que ay góor yàlla lañ ak lu mu la ëppale si làmb yow entraîné ñëw taxaw lu bon kay mooy nga ñàkk def effort même booy def effort ñu daan la sax baax na moo tax ñu ragaluñ dara ci moom ñu ko ñaan yàlla gën koo defal ay ndam incha allah. mi ngi noonu Cheikh Koki yéen a ngi si appliqué noonu laay ñëwal nii man tamit am si yow ñaari question Souleymane jëlal ma laay Cheikh ñu ngi lay remercier bu baax si sa disponibilité di la kontaane bu baax di naan en tout cas daal sa mbër mi am na làmb client bu mu dul yàqale moom la am Aïcha laay mi ngi noonu ba tey maa ngi fii ci biir entreprise bi ak appliqué laay maa ngi lay nuyu di la ziar noo waajee sa combat. ñu ngi naaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi lay fay nuyoo di kontaan si ñëw bi ngeen ñëw fii di ñaan seen abonné yi yokk si seen page bi di wax ne làmb moom comme li si Cheikh wax rek li ma koy suivre bëriwul parce que soo xoolee mosuma dem stade pour seetaan làmb su ma demee ba xam bëri appliqué moo tax ma xam le parce que ñoo bokk ci liggéey mu fonk liggéey bi fonk yi nga xam te ne moom lay liggéey ndool lépp loo ko wax si liggéey bi da koy def ñu ñoo ko njër si liggéey bi mais dañuy ñëw jàppee comme ki nga xamante ne nii moom moo ñu fi njiit parce que loolu lañ bëgg pour mu avancer parce que boo xoolee làmb kese yorul nit maanaam parce que mën nga dem retraite da ngay gis mbër yu ancien mbër yoo xamante ne dem nañu retraite parfois ñuy ñaan dimbal ñu am feebar ak yooyu voilà pour lu xamante ne nii bu demee ba retraité du dem di soxla keneen ku ko dimbali boobaa dina mën a dimbali boppam loolu moo tax moom jàng ak boole sport loolu dafa baax ci nit moom daf ko boole jàng terew ko tamit muy def sport mu gëm ñaar yëpp la gëm parce que su amee làmb du nelaw tey day teel a jug dem entraînement nekk ci diin yi nekk ci saal yi di yëkkati lu diis loolu yëpp pour bëgg a dimbali ay waajuram loolu nag dañ ko ci appuyer non liggéey bi du ko daw liggéey bi moom moom la gën a fonk sax xam naa ne liggéey bi moom daf ko bëgg trop lu mu teel a dem entraînement su ñëwee nag di nga ko fekk fii muy liggéey te liggéey bi amul lenn lu mu ci arrière lépp loo ko sant ci liggéey bi da koy def loolu moom maa ngi koy seedeel te entraînement yi bi ñu respecté na ko
da ngay gis muy entraîner di metti muy dem di entraîner muy metti mais du bàyyi même bu feebaree day am entraînement kon kooku jar na ñaanal mu dem mu réussir. tey làmb ji muy bëri laaj na mbooloo de xanaa di nga dem stade. non ñun tiituñu loolu si mbooloo parce que soo xoolee ku xamante ne su amee combat li muy jaay si bolok promoteur yi xam nañ ko day jaay bolok yu bëri yoo xamante ni même mbëri yi nga xamante ne ñu ngi bëri combat bu mag bi duñ ko am kon kooku sponsor yi ak promoteur yi war nañ ko gëstu bu baax ndax di ko yokkal cachet yi ndax moom li mu indi si làmb ji fayuñu ko dañ ko xool ki nga xamante ni valeur bu mu am ñu jox ko loolu waaw yaakaar naa ki muy dajal moom jéewuma ko sax lijjanti xam naa ne combat bi moom du yàgg Eumeu Junior dégg nañ ko muy wax mais nañ ko wax leen na muñ rek ba le 22 incha allah ñu defal ko bagage loolu moom du problème incha allah. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci biir label yi maa ngi leen di kontaane di safoo di ndamoo di tiitaroo di baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di leen ñi ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yal na yàlla fëgg seen bopp di ñaanal ñi nga xam te ni ñoo nekk ci prison yi yàlla mi nga xam te ni moom liberté yàlla leen yàlla libéré ne noonu laa koy ñaanalee suñu wéy dawlu yi bépp néewu jullit ñu ngi ñaan yàlla mu yeesal yërmandeem ci ñoom Aïcha toujours contentement lay doon toog di leen présenter li nga xam te ni moo ëmb làmb champion yi révélation yi actualité ak axlu làmb nee naa leen Ndiaye production moo ñu woo arène nationale ci diggante ki nga xam te ni mooy Diop 2 ak Mor Kankang nee naa leen spécial bi ba tey génn fi nga xam te ni mooy yëmbal muy ki nga xamante ni mooy appliqué bu benn barak ak ki nga xamante ni nii mooy doomu Pikine bi nee naa leen combat bu doy waar a ngi noonu ndaxte ñaari champion dañuy génn biir yëmbal mais toftal na ci làmb yu neex a neex ku ne xam ne ni Ndiaye mooy borom arène nationale mooy borom jour yi mooy borom bési bu yëngatoo dëkk bi day yëngu waxuma laa mu dugg yëmbal teg fa loxo texaat fa loxo grand combat ak spécial Aïcha ñu seet si appliqué rek xool nan la waajee li nga xamante ni mooy làmb ji ak lan lay wax ki nga xamante ni mooy adversaire am ndax wax na yóbbante ñu waxtaanee ko mbër maa ngi lay nuyu bu baax di la. oui ñu ngi lay fay di wax a'uuzu billah bismillah inna waliyallah dañuy sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di sant waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu rek ak waa kër Maam Rawaan Ngom waa Paal comme ni ñu ko daan defee saa su ne di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. ginnaaw bu ñu nuyoo ak mbokku internet yi ba pare Fallou Ndiaye tëgg sa diggante ki nga xamante ne mooy Eumeu bu Pikine ñu gis ne làmb ji nee na moom coow moo tax ngeen bëre yéen ñaar waaye du fi nga xamante ne moom fi la làmbam toll ci moom palmarèsam lay waxee yow noo déggee. waaw bu ko neexee mën na wax ni coow la mën na jàpp ni coow la mais bu ñu bëree ba pare ba tàggali ko lay xam lan moo ñu boole woon en général ñun suñu adversaire xam nga ñu war a jël dañ ñoo jël moo tax moom maa ngi dégg benn interview mu wax loolu mu nekkoon ñaari mbër yoo xam ne ñu leen war a jël dëgg jëluñu leen amaana nag ñun ñaar ñëpp ku si ñëw confirmé xëy na après gars yi dinañ la mën a may chance jël la quoi waaw dafa nekk jàmbaar nekk der ma seetaan ay combat am ñu proposé ma ko ma sawar si te dafa ne am benn baat bu mu waxoon lu may répété toujours bu mu wax ma déglu benn interview am affaire bu touché ma trop Matar Ndiaye proposé ma combat bi xam nga mu nekk wokkatu bu dajee gestu si lañ ko jëlee na. may ñëw ci li mu wax mu touché la ba nga jël li nga xam ne mooy combat bi mais palmarès bi yéen ñaar actualité fi ngeen toll ak ampleur bi nga xamante ne moom làmb ji am na ko ku nekk naan avancé yan avance ñoo duggoon nag appliqué. non comme grand frère yu dëgër këcc yi rek xam nga gars yi waaw mooy loolu gars yi bu ñu xamee ni fii dafa nooy dañuy tegg man waroon naa bëre ci début saison bi bu yàgg ku ne ñu ngi ñu doon contacter xam nga mais peut-être yàlla si Fallou Ndiaye la ko jaarale pour taxawal ko di santaat Fallou Ndiaye bu baax jeune la xam nga suñ nijaay la suñ mag la suñ lépp la waaw ñu ngi góorgóorlu di bay waaram di ko ñaanal journée bi mu am ci réussir total waaw ñun moom bu ñu ñëwee waa yëmbal dañ xam ni gars yi ñëw nañ te waaw ñun moom dinañ ko fay ba wis ko waaw ndax ñun promoteur mosuñoo tëggal làmb amaguñ ci dara amour bee ñu ci dugal ba tey ñun ñooy fay mais làmb fayaguñu waaw di wax na xelam dal daal bu ñu ñëwee dinañ xam ni gars yi ñëw nañ incha allah. Aïcha boo ne ñi nga xam ne dañ ñoo war a jëluñu ne avancé ñi ngi ñu doon woo di ñu contacter waroon naa bëri bu yàgg da nga doon xaaraale ëmma wat. non xaaruma ko sax ñun làmb lañ fi nekkal ku ñu proposé koo xam ne jaadu na man moom dafa am samay staff rek ménagère bi day woo sama grand bi Ndemba Tarkinda di ko jaajëfal gis naa lu muy sonnee si man depuis mbapat ba arène musuta taaye chaque instant waaw moom lay woo mu woo ma woo staff bi ne leen combat bi la ñuy proposé man awuma si dogal dañ naan ma waaw c'est confirmé baax na
waxtaan ba juboo rek ñu jël noonu la ñuy bëree ñun amuñu kenn ku ñuy moytu waaw bu ñu demee bay naree moytu kenn rek waaw dañuy tekk suñu làmb na xam ne làmb moom looy gën a dem ci kanam rek muy gën a metti noonu la demee. soo nee dafa am lu mu wax mu metti ma tax ma jël combat bi lan la yóbbu. waaw dama toog un jour rek gis dugg sama TikTok yam ci vidéo am muy wax ne fekk boobu mi ngi jógee suñu écurie la jóge woon yàlla suturaal ko mu ni diggante yëmbal Malika ba benn baraak mbër bu fay yeewoo du ko daan waaw ma ne ko man waaw kii moom mooy kan ci dofi gaa yi ne ma Eumeu Junior la ma ni non mu wax loolu mooy xoolaat vidéo bi xoolaat ko affaire bi mett ma xam nga man bañkat laa même pas 2 semaines Matar Ndiaye woo ñu proposé ñu ko ma ne dem ba combat boobu noonu dañ koy valider xaar ñu wax ak staff bi gars yi waxtaan man leen mooy loolu noonu dama koy corriger wane ni ko bu njëkkee woon ci ñun comme lu ko pimpi di waxee rek lu mu njëkkee ci teg soog moo tax mais bu njëkkee woon ci ñun kon du yegg ci borode yooyu noonu noonu la demee na Aïcha bu njëkkee woon ci yéen du yegg ci borode yooyu noonu mais lan la dër bi lan moo waral diggante yëmbal ak Pikine demee noonu surtout ci Eumeu parce que damay gis muy ciblé mbëru yëmbal yi lu ci bëri bu baax combat boobu naka nga ko waaj. waaw dër bi la Pikine yëmbal xam nga te jamono ji yëmbal làmb dafa deqiwaat boo nee yëmbal cuuju yëmbal sax buy bëreet waaye paay ak maire yeeg dëkk bi day yëngu noonu la demee te Pikine ñoom tamit waaw goxu làmb la mooy loolu moo tax képp kuy bëri rek da ngay bëgg a bëreek mbëru yëmbal yi ndax làmb ji day doon coow day jaayu waaw léegi te Pikine ak yëmbal moom waaw yàgg naa nekk dër bi ay Pikine ak yëmbal jàmm gën feneen ainsi de suite léegi làmb ji bu ko jëlee te làmb ji da koo dépassé nag mosut a jël làmb ju mel nii làmb ji da koo dépassé te ñun xam nañ loolu te ñun tamit xam nañ fu ñu làmb ji toll bu baax a baax xam nañ fu ñu war a yóbbu ak lu ñu mën a may yëpp ñu ngi siy liggéey boo xam ne bu ñu futteekoo gars yi nañ xam ni appliqué bu doon ñëw ak appliqué bi wuute na trop waaw dañ see daj ay coono yoo xam ne dama dalee entraîné ba léegi war na alxuraan lu may daj ci combat bi mosuma koo daj ci làmb mais noonu la làmb yooyu gën a dem ci kanam rek waaw muy gën di met mu mel ni Eumeu dafa nekk teg fa jeexal parce que làmb ji coow li ci nekk ak diggante xëccoo bi ci diggante ñaari supporters yi coow li ci nekk lan la. yee moom bu tegee jeexal ñun condamné bu ñu dajaloon 3 ans lañ dajji lépp xëpp ko ci booleeg avance bi kon bu tegee jeexal ñun dañoo teg fande soxlawuñ ci dërëm làmb ji billaay ay bor moo ñu topp dañoo leb sax xëppaat ko ci di xaar làmb ji jàll ñu jël suñu reliquat taf ko ci lépp jaral nañ ñun bu ñu ndam bu nekkee fii ñu baare ko deg fi ay xotti biteel lépp foog nga jaar jàll jël ndam dañ koy xotti jaar ko maanaam pour généraliser la rek ñun lu ñu digal ci làmb dañ koy def làmb la ñuy def affaire ceddo la affaire dëmm la amul lu ñu ciy ragal waaw loo xam ne yaakaar nañ ni bu ñu ko defee dañuy am ndam dañ koy def waaw noonu la demee nag te ñu ngi ci tànk yooyu noonu te bu ñu ñëwee rek dina xam ni ñëw nañ nag ins bii nii mooy loolu comprendre daa am lu bari lu ko réeree mbir nag. foofu laa doon dugg lan moo ko réer boo nee comprendre ak xamuma ak genre yooyu te ma di champion jógee ci teg soog foog naa moo gën a yomb ci ay combat wam parce que ay combat wam day xeex day bëree macha allah te dafa am rallonge. waaw maanaam gars yi lu ñu koy wax lu ñu koy dee ak lu mu yaakaar loolu daa amul xam nga appliqué booy bëreek moom war ngaa pare lépp war ngaa pare xeex bëre combat bu gaaw bu diire lépp ndax ñun lépp la ñuy liggéey marchandise boo gis rek buy bëre rek am na équipe benn baraak koo xam ne ay général Malika ay ñoom armée Marley Junior xam nga ñoom Hercule ñoom Bébé Tyson ñëpp a ngi fa manqué wuñ maanaam benn marchandise mooy wax kon lu ma la wax sànq rek na waaj lépp rek ñun daal bu ñu ñëwee comme que day xeex day bëre lam daan indil combat yu metti ya loolu laa bëgg mu indil ñu ko tagal ñu ko ndax ñun amateurs yi dañ ni combat bi combat amateur la te dañ leen a war a fay ba wis leen jox leen seen àq waaw. mais noonu la nee na ma jëli naa ko ni ko ki nga xam ne moom ngay dajeel bu gaawee arrangé ko bu yéexee arrangé ko parce que gis nañ ay làmbam yu gaaw ni mu demee gis nañ ay làmbam yu yéex aussi ni mu demee mais tenace bi nga xamante ni moo nekk ci bëri ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Junior parce que day bëri condition. waaw lépp liggéey nañ ko ndax ñun bu ñu jëlee combat rek maanaam suñuy coach yeeg ñi ñuy encadré yëpp dañ leen di tegal làmb adversaire bi bu ko defee lépp lu muy liggéey rek lu muy maanaam lépp lu muy bëree rek dañuy wax nii la mënee nii la tëlee
xam nga qualité am ak défaut am lépp dañ siy liggéey rek incha allah liggéey nañ ko gaa di waaj daal en tout cas bu ñu ñëwee rek nañ xam ne appliqué ñëw na di ko wax mu bàyyi mbaraju bi nag wax ju bari ji amul sens lu muy wax yëpp bu ñëwee jour làmb ja na dëggal boppam taxaw ñu jihaat waaw ndax moom duma ko daan ko laa siq ak moom war naa alxuraan dama koy dama ko mën du ma moroomam maanaam manqué adversaire moo tax ma jël ko rek ak coow lu bari nii rek mooy loolu noonu mais ëmma du maag moom waaw te moom bu tëddee wét nekk ruqam moom kese dina xam ne maag moom du combat waaw lu ko gars yi di gëmloo nag ak lu am ça fait deux waaw ëmma yow laay waxal ne la loo liggéey doyul waaw bugguma nag ay ñëw di yooru di kii nii sa paraaka yooyu ak sa rëdd boobu noonu yeneen mbëri nga koy daanee mais pas appliqué da ngay liggéey lu wóor am doole ñëw taxaw làmb ji neex mais pas ay nekk fii di ndaxante yooyu waaw mooy loolu. bëggee faj mer lan lañ mën a xaar ci appliqué li mu ñu wax ñun waa Yëmbal métti nañu ndaxte fii muy jaar fi la war a freiné woo soo ko bëgg. waaw faj mer bi mooy ñëw jàpp ko duma ko daan ko rek waaw te si tànk yooyu lañ nekk ndax ñun suñu combat mosuñoo arrièreal mbër waaw duñu reculer mbër bu arbitre sifflé bu xeex jotee dañuy xeex bu bëre jotee dañuy bëre bu daan jotee ñooy daan bi waaw billaay wallaay appliqué moom mën nga ko ëpp wax sut ko ëpp ko de waaw mais ñun dañ lay dàq daan waaw ñun noonu la ñuy joobee. waaye xeex bi moom. non xeex bi foog mu am ñoom mënuñoo ndax amateurs yi ñaari punkal taxaw ñun ñaar maanaam foog kuu yi dal ba pare buntu feeñ ñu soog a bëre. waaw ñun dañ ko waaj làmb ji waaw dañ see jël boxeur boo xam ne fay ko si xaalis bu weex tàll di liggéey 4 séances. loo ragal crochet sax. waaw non ça lépp dóor mu daanu sax mën na see am mais lu mënti wóor xam naa ne xeex la ñuy ubbee xeex bu metti waaw kuñ dóorul nga root ñu continuer bëre waaw bégal amateur yi. mën naa am ay. waaw dem sël mu ñëwaat wala ñu. waaw guux ndox ak xorom bu affaire yi coton yi jeexee ñu taaj fa soo xorom guux ñëw toogaat waaw ñun suñu làmb du yomb. confiance bi ngay dégager nii appliqué te xale bi ngay dajeel day ndaanaan di champion ba pare nekk si ay ginnaaw champion li nga xamante ne moom ngay dégager. waaw ñun tamit ñu ngi si ay ginnaaw champion nekk ay ndaanaan te boo bëggee egg si kaw foog nga jël ndaanaan yi daan leen man sama combat yi ma bëre yëpp ay champion laay dajeel. waaw bugguma bët ñu jox ma koo xam ne ñu naan àccam combat bu ma jël na nekk ñu ne appliqué tey ñu rey ko wala 50-50 la bu ko defee bu ma ñëwee damay wane sama bopp wane leen kii du dara waaw amaana adversaire yi ñoo bokkul noonu la demee na mais ba suñ ne làmb ji tey la tey damay jàpp ni man maa koy daan waaw bu lee ba lu yàlla di defaat te si kàttanu borom bi noonu lay demee sax. côté entraînement. waaw côté entraînement ñu ngi siy liggéey lu metti sax ins bi si finition yi quelques réglages rek lañ nekk waaw quelques réglages lañ nekk mooy loolu noonu daanaka waaw teg fa jeexal la daal lu ñuy coono yu ñuy liggéeyloo moom wax dëgg fa yàlla mosuñu koo daj si làmb mais làmb bi moo ko laaj waaw waaw lépp kuy dem guerre moom xam nga arme yëpp ngay yóbbaale ndax xamoo lan nga fay fekk waaw ñun daal dinañ yóbbu lépp waaw bu xeex jotee dinañ tuus mu neex dinañ ambiance bégal supporters yi bu xeex jotee ñu xeex bu bëre jotee ñu bëre bu daan jotee ñu daan bi. Aïcha nga ciy génne ndoog ku mel ni Diop de popularité bi nga xam te ni moo nekk ci ginnaaw macha allah muy yëmbal ba tey nga war a takkee benn bara génn xale yi macha allah nekk sa ginnaaw côté bi nga xamante ni mooy côté supporter fan ngeen toll ci waajtaayu mbooloo mi ngeen. waaw gaa yaa ngi waaj bu bëri doole rek bii desee raw waaw. na sama yaram day daw sax ci TikTok bi waaw gars yi mbër doo ngaaka yëmbal moo aaya xam nga lu nekk fu nekk nit ñi di ma woo di ma ñaanal billaay saa yu samay toog sax gars yi di ma woo dañuy ñëw fees dell ak kër ga mbër tikke yi lañ soxla génnagul man leen non des na fii ak quelque temps gars yi dañuy mooy loolu quoi man damaa xam ne làmb ji maanaam bu dee 100 la 90 yëpp gars yi ñoo ma ko gën a bëgg su ma xoolee loolu boo ngay génn gis booy ndaw yi daw si di la ñaanal appliqué yàlla na la yàlla may ndam ndeysaan sama xol bi maanaam su ma doon def benn damay yokk def fukk xam ne làmb am na lu mu leen jaral waaw di ñaanal Diop de tamit yàlla may ko ndam ndax ñun ñaar ñëpp a fay génnee moom tam gis naa coono yu muy daj waaw gis naa coono yu muy daj bëgg na làmb ji trop di wax waa yëmbal ñu jàppale seen doom waaw Diop de mooy appliqué comme ni ko gars yi waxee appliqué mooy Diop de le 22 ñu ñëw taaral stade ba mu taar daan waaw dem féete victoire bi yëmbal te noonu mooy am si kaw. génn ndoog Diop de est-ce que am na temps. génn ndoog Diop de bokk benn bis yi ñaar war a dem bëre ji est-ce que am na temps.
non loolu mis nañ ko loolu yàgg nañ koo def ay 3 mbër si même gox ñuy dem di bëre yàlla di ñu suturaal loolu day gën a neex rek dañuy gën a wan a confirmer suñu bopp ndax am na ñeneen ñu am combat ñu nekk après pour confirmer ñëw xam nga aal ñooñu yat bi ñooñu tamit ñëw confirmer mais loolu du dara day gën a neexal journée bi vraiment loolu laa ko jàppee waaw. Diop de waaw waaw man moom damay xëcc jëmale sama kanam Diop de moo mën moo ëpp doole moo dàq bëre waaw te dañ koy ñaanal yàlla fa mu daan jaar mu gën a yomb tey si barke Seydina Mohamed war na alxuraan ndax amaana Diop dafa nekk nit koo xam ne dafa yéene ñëpp jàmm war na alxuraan dafa yéene ñëpp jàmm sama combat bi paase rek noonu la def yendu gàlle ba ngoon ndeysaan mooy loolu noonu te xeebulul kenn journée mooy loolu daal ñu ngi koy ñaanal jàmm waaw bu ñu dajee ndeysaan du siggu xool ma du ma siggu xool ko dañuy nuyante mooy loolu te dañoo bokk benn deret nekk njàmbur maa ngi moom 100% mooy loolu ba pare bokk benn gox di représenté yëmbal waaw di wax le 22 na dëmm yi gars yi nee nañ tey nuuxóor yi dañuy xaar dëmm yi ñooy ñëw waaw képp ku ragal rek muujukatu deret yi ñëppay ñëw stade képp ku ragal rek da ngay toog xaar ñu. yëmbal xewleeti na nee na muujukatu deret yi lu ne dinañ ko non noonu la demee nag gars yi dañ naan yëmbal yaa tout xam nga am na imaam am na bilaal am na sangkatu néew dawuñu dara waaw lu waay di daw nag waaw nga téye ko ñun moom yëmbal lañ am waaw ak poste caaro yi sama base sama defee lépp ak sama waaw njàmbur yi ñooñu lañ am di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw dooleel ñu waaw ñu confirmer 6 points yi si kàttanu borom bi. points yi mi ngi noonu le 22 lañ ko war a jëli fële ci arène nationale. mbër looy tàggatoo ak mbokki internet. waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek comme ni ñu ko daan defee rek njàmbur yi waaw di leen woowaat waa yëmbal waa poste Thiaroye bàyyiwuñ kenn fépp fu supporteru appliqué nekk rek waaw di ko bëggee di ko safoo rek ñu ngi lay woo di leen di sàq si ñoom ñaan tamit bu wér ak ñu ma nekkal fii ñoom Laye Diagne DG Koki Cheikh Koki Père Diouf ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak Père Diouf ak Omar waa Antracom bàyyiwuma kenn di santaat bu baax sama papa Serigne Niang day jàpp si combat yi di ma ñaanal waaw ay ñoom ak njabootam bi yëpp di leen ñaanal wér ñoom ku si mel ne Salim Laay Niang dañuy jàpp si combat yi ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn Mara Niang day jàpp si combat yi waa Bel-Air di leen woowaat di leen sant bu baax di leen gërëm ouvrier yeeg chauffeur yeeg ñëpp ak waa kilomètre 10 waaw bàyyiwuma kenn daal ñoom asam armée waa benn barak asegna bi foofu noonu xam nga dañuy jàpp si combat yi nice noonu la demee nag di bëggee ñëpp daal di wax gars yi nañu waaj rek le 22 incha allah soreetul lu waaye doon jaay léegi mu lamb waaw noonu la demee nag. jërëjëf ñu ngi koy kontaane bu baax a baax moom appliqué ñu ngi naan rendez-vous rek le 22 décembre fële nga xamante ni mooy arène nationale.